soo xoolee Sénégal ni muy doxee da ngay gëm ne li Senghor doon def ak ñoom Mamadou Dia nga xam ne ëpp na 50 ans di dem c'est la même chose qu'on est en train de vivre Fatou dinaa la yóbbu gis nga boo mënee lire benn livre bu tudd les mémoires d'un juge africain Ousmane Camara moo ko bind Ousmane Camara moo nekkoon procureur de la République bi ñuy àtte Mamadou Dia ci événement décembre 62 bi ñu jàppee Mamadou Dia gis nga jéen Mamadou Dia nii gars yi def Ousmane Sonko lañ def ak moom moo tax may laaj est-ce que Ousmane Sonko nekkul ci danger Mamadou Dia dafa ñëw mook Senghor ñu yor nguur gi ñëpp xamoon nañ ne moment boobu Dia moo doon dëgg ki doon doxal réew mi te ñëpp gëmoon nañ ne Dia ak li mu bëggoon def Sénégal buñ ca àggoon heure bii dina fekk Sénégal kenn waxatu ko Dia déjà bokkoon na ci ay projet mooy dagg noot gi ñu France noot gis nga bi Sénégal Fatou boobu yow man juddooguma donc yow juddoogoo mais dañuy lire gis nga bi Sénégal doogee am indépendance président wu France ba daf ne léegi président africain boo xam ne da nga dem tukki ci réew mu mënti doon boo waññeekoo da ngay jaar France nga rendre compte moo tax su ma gisee ñoom Macky Sall buñ jógee Russie ak yooyu jaar France man dama naan mais ñun qu'est-ce qui se passe boobu loolu la woon xam Macky Sall bi mu jógee bi mu voyagé temps yi jaar na France gisee ak Macron soo ko ñëwaat booba dañ doon wax ne président wu Afrique bu tukki soo wàññeekoo da ngay jaar France gisee ak président wax ko lan ak lan nga wuti woon Mamadou Dia dem defe naa Amérique du Sud ak Chine bi mu wàññeekoo jaar France ñu ne ko léegi est-ce que De Gaulle daf ko recevoir Mamadou Dia mu ne il n'a pas besoin de voir De Gaulle il rentre à Dakar non il n'a pas besoin de le voir parce que moom dafa jiiti réew moo xam ne réew mu indépendant la gis nga Dia moomu faatu gars yi dañoo dem ci sëriñ si di ko jaxase comme niñ def niñ doon jéem a def Ousmane Sonko di ko jaxaseeg sëriñ si naan dafa bëgg créer fi benn conseil islamique boo xam ne xalif dootul am ci réew mi bu ko defee nangam ak nangam Dia dafa bëgg loolu nga xam ne moom lañ tudde woon toolu àllarba nga xam ne dañ daan def su nit ñi dee bay ba àllarba ñëpp daje ci toolu sëriñ bi ñu bayal sëriñ bi la fay génn ñu jël ko def ko ci communauté maanaam tabaxe ko ay jumaa yu demee noonu ñu ne Mamadou Dia loolu la fi bëgg a dindi moo tax mu bëgg a créer ay coopérative li may wax nii mi ngi ci les mémoires d'un juge africain bu Ousmane Camara ñu bëgg a créer benn coopérative moo wax mu bëgg a créer ay coopérative agricole wax ba boole Mamadou Dia ak sénégalais yi keroog bi Mamadou Dia amee problème ak pouvoir Senghor ñu ne Mamadou Dia dafa doon bëgg a coup d'état Senghor Mamadou Dia d'ailleurs dafay wax ne moom nan lay coup d'état pouvoir boo xam ne moom moo ko yoroon moom moo yoroon le pouvoir Senghor daanaka inauguré ay magasin la fi nekkee woon ñu ne da ko bëgg a coup d'état gars yi jàpp Dia def ci kaso sénégalais yi comme boole nañ leen ak Dia ñëpp toog seetaan ñu jël Dia yóbbu Kédougou yàq àddunaam yàq santeem gis nga bi ñu àttee Dia li doy waar Mamadou Diène mooy Ousmane Camara mi doon procureur de la République bi ñu ko waxee ñaataat la bëgg ñu tëj ko Dia dafa bañ ne du ko demandé requérirul pour wax ne nañ ko tëj ñaataat c'est tout léegi àdduna di dox ba léegi nga gis ku mel ne Ousmane Sonko boo gisee fi gars yi jaar ak moom yëpp da nga naan est-ce que du niñ def ak Mamadou Dia lañ bëgg a defaat ak moom dañuy commencer par maa ngi sama xel a ngi dem ci benn texte bu am solo bu ma lire ci suba l'ancien ministre de la culture bind ko muy Amadou Tidiane Wane ñu ko daan woowee Baba Wane muy wax ne gars yi dañu commencer par mépriser Ousmane Sonko naan tekkiwul dara de toute façon amul juróomi nit ñu dem élection mu nekk député ñu ne non plus fort reste moo ko fal ñu dem ba ñu gis ne waa ji kat bis bu ñuy gën a dal ci kawam muy gën a bari nit ñu commencé génne li ñuy tuddee un discours violent mooy lan mooy menace xoqatal lu nekk dàqee ko fa muy liggéeyee nangam ak nangam yàlla mi dara tawul def nga dàq ko fa muy liggéeyee Sénégal yi jël ko ne ko coppet dem def ko député ñu dem élection mu jël 3e gis nga bi ñu génnee élection yi gars yi dañu changé dem ci leneen mooy li Amadou Tidiane Wane tuddee un discours de plus en plus haineux c'est-à-dire que c'est de la haine ngay sentir buñ dee wax ñoom ci Ousmane Sonko le maire de Ziguinchor c'est de la haine ngay sentir naan rebelle la day yàkkataan day siif ay jigéen dafa violent agresseur la lu ne mu dégg ko mais teewul ñu ko toppoon di ko gën di topp
Amadou Tidiane Wane wax loo xam ne dama ko lire ma ne war na tiital chaque sénégalais nga farag Ousmane Sonko ak nga bañ a farag moom xam nga lu wax Amadou Tidiane Wane daf ne il semble désormais évident que la tentative de l'éliminer au besoin physiquement est de plus en plus envisageable xam nga élimination physique mooy lan mooy rey Amadou Tidiane Wane dafa wax ne moom bu dee dégg gars yi ñuy wax dafay mel ne de plus en plus ñii bu ñu mënee éliminer Ousmane Sonko rey ko mu disparaître de la surface de la terre duñu hésiter def ko c'est envisageable du man maa ko wax c'est écrit dans un texte boo xam ne l'ancien ministre de la culture de Abdoulaye Wade Amadou Tidiane Wane un intellectuel brillant d'ailleurs moom moo ko bind loolu war na tiital ku nekk te gis nga Fatou man du ma bett ñu ne gars yi ñi ngi manifester ñu dem fëkk Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias def ci roppalaan yóbbu Kédougou man du ma bett moo tax ma yaakaar ne muy Ousmane Sonko muy Barthélémy Dias muy seeni partisans war nañu gën a prudent war nañu gën a vigilant war nañu gën a intelligent ci combat yi ñuy mëne parce que dama gëm ne ça sert à rien tey jii que Ousmane Sonko dem prison wala Barthélémy Dias parce que xëy na li pouvoiru Macky Sall xam mooy ñoom li ñu mën ci mbedd mi yeneen leaders yi xëy na mënuñu ko moo tax ñu bunkeriser seen i kër keroog ne kenn du génn donc ñoom également je crois que war nañu envisager ni ñu koy wax sax scénario yëpp war nañ ko envisager que ni ñii ils n'hésiteront pas su fekkee ne am nañ possibilité bi jàpp leen def leen ni ñu def Mamadou Dia te loolu bul fàtte ne Guy Marius Sagna ñam na ko fi jàpp nañ ko fi yóbbu Kédougou Malick Noël Seck du temps de Wade jàpp nañ ko fi yóbbu Kédougou Malick Noël Seck d'ailleurs gars yi dañ ko jàpp yóbbu ko DIC commissaire bi entendre ko ñu garde à vue ko ñetti fan defe naa ñu libéré ko mu ñëw Walfadjri sama bureau ñu toog di waxtaan ka ma ne ko mais Malick mbaa commissaire bi violenté wu la affaire yooyu mu ne il a essayé de me taper mais il ne recommencera pas ma ne ko loo ko def mu ne en tout cas il ne recommencera pas donc gis nga il faut ñoom également muy Ousmane Sonko muy Barthélémy Dias di seen ay partisans il faut bu fekkee ne bëgg nañ seen projet bii li ñuy tuddee projet ñu mëne ko à terme il faut ñu mener le combat ak intelligence parce que ñi xam Macky Sall ñëpp xam nañ ne c'est pas du genre à reculer bu doon reculer mu reculer ci bari bi mu jàppee Khalifa Sall def ci kaso bi ak Karim Wade nee nañ xalifa yi ci Sénégal yëpp ñaan nañ ko bàyyiwu leen donc il faut que également ñoom ñu intelligent ci combat bi mais li nga xam ne moo tax ñu war a taxaw dëgg-dëgg ci kaaw Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias Ousmane Sonko principalement mooy man wax naa ko fii àllarba te dinaa ko waxaat tey mooy man dama gëm ne Ousmane Sonko nekk ci jàmm di dem élection ñu koy gañe wala muy gañe su amee soxlaam dem faji ko yore mairie Ziguinchor am bële su bëggee marche su bëggee manifester mooy jàmmi Sénégal gii parce que bis boo xamee ne gars yi bëgg nañ koo jaarale fañ jaare wala woon Mamadou Dia su boobaa la ñuy xam ne Sénégal changé na bu baax a baax parce que xale yii di ànd ak waa Pastef soo leen déggee souvent li ñuy wax dañ naan ñoom bu seen papa yi wala seen maam yi taxawoon jàkkaarloo ak Senghor ba mu bañ a def li mu def Dia duñu agsi fii donc ñoom xalaatuñu di seetaan Macky Sall muy jaarale Ousmane Sonko fi Senghor jaarale Mamadou Dia gis nga bu ñu àggee foofu dañu war a indi delloo si xel yi doxal démocratie xam ne nguur yàllaa koy joxe te heure bu ko waree nangu moom la ma caamaas doon wax léegi du ko nangu da koy bif noonu la ko jàngalekatu alxuraan yi di waxee donc ñu gëm yàlla donc Ousmane Sonko encore une fois wax naa ko àllarba naa ko waxaat tey man li ma gëm moo di ne moom Barthélémy Dias ak ñi mel ne ñoom peut-être même Macky Sall ñu ne ci jàmm mooy suñu jàmm ñun ñëpp parce que maa ngi koy wax fii tout de suite tey jii dama lire Walf Quotidien ma lire fa lii mu tiital ma lool Macky se radicalise après ma lire les faucons prennent le pouvoir gis nga pouvoir boo gis temps Ablaye Wade amoon na ñun tudde woon ay faucons jaxase Ablaye Wade ak Idriss Seck dem kaso ñu wëlbatiku jaxase Macky Sall ak Ablaye Wade li mu jur mooy Ablaye Wade jógee ci nguur gi rek Macky Sall je crois que expérience yooyu yëpp moom vivre na ko et que tey
li nga xam ne moom laa dégg Aïssatou Diop Fall di ko wax ci defe naa ci suba la njariñu Macky Sall dëgg mooy di bàyyi xel kàddu yi nga xam ne mooy ay kàddu yu sage ay kàddu yu nit ñu intelligent di jóge ci kawam te bokk na ci Mankeur Ndiaye son ancien ministre Macky Sall moo la gën a xam ne Mankeur Ndiaye du ko yéene mukk lu bon parce que bari na ay jafe-jafe yu mu am ak ay nit fii ci réew mi Mankeur moo ko dox bañ nekk jàmm ak salaam ak Aminata Tall ñi taxaw ne ko lii ñu nekk nii du yoon te mënuñ ci continuer te dinaa taxaw tuuti ci Aminata Tall gis nga Aminata Tall